أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyu mbokku jullit yëpp di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla nangu ñu suñu jaamu yàlla rëcc yàlla subhanahu wa taala jégal ñu ko su ko defee rek ñu bëgg a ñëw taxaw ci projet kii nga xamante ne mooy Sang Moussa Diagne si kaddu yi nga xamante ne moom la yëkkati woon doon kaddu yi ñàkk a teggin jëmale ko si Alxuraanul Karim di wax ne dallu sëriñam moo gën Bakara Banaas am ñoo xamante ne wax jooju daal di leen métti képp koo xamante ne jullit nga rek waxuñu kii diw fii la bokk déedéet képp ki nga xamante ne jullit la rek kaddu yooyu métti na la parce que kii dënkaale dallu sëriñ la nga xamante ne mooy alquran kooku lu doy waar la mbir bu doy waar moo taxit nag mu yëngaloon xolu jullit yu bëri am ñu ko dem porte plainte ñu daal di koy àtte nag waaye nag bi nga ko àttee taxaw na jéggalu na waaye nag fekk na ne c'est trop tard nag parce que ki nga xamante ne taxaw na wax li muy wax gars yi am ñu génn wax mu génnaat gën a dëggalaat kaddu yi nga xamante ne moom la yëkkati woon kon loolu day doon mbir bu doy waar pour jamono ji ñu toll nii donc 2 ans la procureur 2 ans waaye nag 6 mois ferme la war a tëdd 6 mois ferme la war a tëdd si biir sax moom mooy jëmal lay la nga xamante ne mooy wax ji mu doon wax ne daalu sëriñam moo gën alxuraan moo ngi ko doon jëmal layal xam nga par des fois ñu bëri dañu affaire maarifa moo trompé ñu bëri wax dëgg yàlla bëri da ngay dégg lu wax rek ñu ne non affaire maarifa la xam na xam yàlla du noonu xam yàlla du nii la xamante ne moom la gars yi di doxalee nii déedéet du loolu moo taxit nag bi mu ñëwee ñu laaj ko si kàddu yooyu nga xamante ne moom la yëkkati woon mu ne moom de li muy wax daalu sëriñam moo gën Bakara Banaas moo wala Bakara mooy nag naas mooy nit mu ne moom foofu lay waxee Bakara dafa ne daal sëriñ moo gën nag ak nit mu ne moom foofu lay waxee waaw moom si loolu la wax ne moom foofu lay waxee waaye nag procureur bi nag laaj na ko ndax yow da ngay tux yàmba tontu ko wax na tamit si wàllu soxna yi mu am mu ne xam nga gars yi bu lay war a àttee dañuy dem gëstu si dañuy dem gëstu si yow lu bëri bi nga ko laajee nag dégg naa juróom benn soxna la am yu bëri nangu si woon tontu ba li nga xamante ne mooy procureur bi dem na ba taxaw ne ko gis na sa taalibe yi mooy nii wat nel la xam nga mbir bu doy waray noonu wat bi nga ko wat loolu war a def jàngat bu bëri si képp koo xamante ne yaa ngi topp sëriñ rek war a def jàngat bu bëri képp koo xamante ne toppoo yàlla yaa ngi def lu la neex ne ëllëg su ma demee yowmal qiyaam àjjana sama taalibe yi dama leen jël lu mënti def dañuy dugg àjjana wala la jël yaakaar ne yow àjjana yow yaay borom sa yow fii rek fii si kaw suuf rek soo demee si kaw suuf rek soo taxay si tri procureur taxaw wax ma wala juge rek yow commencé na jéggalu parce que yaa ngi mënatuloo dara sa bopp parce que lépp da ngay taxaw procureur bi taxaw juge bi toog procureur bi toog am ay garde pénitentiaire am garde gendarmerie wala pénitentiaire yi taxaw xam nga su boobaa yow amoo fenn fooy jaar waaw amoo fenn fooy jaar su boobaa lépp lu la laaj rek da ngay tontu waaye moom rek ni ko procureur bi ne ko juge bi ne ko yow gis na yaa ngi di watnel la watnel la et puis tamit lii dina tax sa taalibe yi xam ne yow nit dong la waaw sa taalibe yi xam ne yow nit dong la kon nag su ko defee lii da lay jàngal ne képp koo xamante ne mënul la fii dara bëgg la jël fële jaamoo yàlla defoo dara kenn waxu ne rambu amul déedéet rambu am na waaye nag dafa am si ay charte yu muy tegu waaye képp koo xam ne am na si digal rek ëllëg yowmal qiyaam di nga rambu waaw di nga rambu waaye nag waxuñu toog defoo li yàlla sant defoo ko ba pare taxaw naan ëllëg àjjana képp ku may yaakaar wala di wax kat yi ngi ñàkk teggin après am na sax wax ji mu ko wax nekk yow yaane woon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yonent yàlla Isa moo ko ëpp yërmande yonent sallallahu alayhi wasallam dafa soxor gis nga kàddu yooyu ba procureur laaj nga ndax da ngay tux yàmba sax parce que xam naa ne si sama xalaat daa bëgg a xam ne kii bi wax lii ndax moom day licite wala du licite waaw ndax day tux yàmba moom tontu si xam naa ne day xool ndax kii kàddu yi bi yëkkati nii ndax nit ku licite moo koy wax wala laaj nga dem si wàllu njabar yooyu nangu si tontu waaye nag su ko defee rek lii dina baax si lool képp koo xam ne moom nekk si ginnaam toppoo ko rek su génnee dina xam naka lay doxalee
waaw dina xam naka lay doxalee et puis moom su génnee tamit dina changé kàddu parce que du manti wax loo xamante ne parce que bu doon taxaw di bàkk naan fii di maa ko wax sa képp koo xam ne fekk na ma fii di waaw demoon na ba yëg boppam waaye nag bu doon dëkk dëkku islam rek da kon dëkk boo xam ne dañuy dund charia kon su boobaa da nga koy rendi kàddu yi mu wax nii bu doon dëkk bi di dund charia bu doon màkk la ko wax su boobaa dañuy taxale baati kon nag su ko defee rek ñuy bàyyi xel bu baax a baax nit su la toppee yaakaar si yow bu ko defloo wax ka lii yàlla wax ka alxuraanu karim wax ka sunna ñun tasawuf sunna la ñuy dund waaw mooy jàngale alxuraanu karim jàngale la nga xamante ne mooy sunna sa jàngalu sëriñ dëkk weesuwul mooy kan yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ah la nga xamante ne mooy jëmale ga si yàlla subhanahu wa taala xamal la yàlla xamal la ka nga xamante ne mooy yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu yemoon foofu rek yu bëri dinañ ko yàlla dinañ si musal waaye nag di jéem a wax joo xamante su waxee ne fi may wax tollu leen fa man maarifa xam yàlla ma dama xam yàlla waaw moo tax rek tolluwaaye moo leen indi si mbir yi su ko defee rek di jaay jëfal bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoo ko porte plainte su boobaa su génnee dina mën a orienté wu xam lan li muy wax yëpp mu xam ko lii tamit dafa baax parce que yàlla subhanahu wa taala par des fois mën na la bëgg a dimbali mayaat la chance bu na mën a tuub delluwaat si moom yii day tax da lay freiné soo génnee nga xam fi ngay taxawaat changé doxalin doog a taxawaat si alxuraan ak sunna waaw waaye lii rek par des fois rek da lay dimbali moo tax yàlla par des fois mu jékki-jékki teg nit feebar nit ki génn si feebar xaw a tiit commencé waat nag bu doon daawuloon jaamu yàlla mu commencé jaamu yàlla yooyu yëpp si mbiri la waaw kon nag mën naa am ne yàlla boo ko bëgg dimbali rek su moo tax mu jaarle ko foofu su génnee mu mën a soppeekuwaat su ko defee rek di jégalu ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu